tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokki jullit yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal suñu digganteeg moom te dox suñu digganteeg suñuy moroomi jaam. bisub tey bis bu tàng la tàngooru saayir lool waaye li ñuy waxtaane mën na ko gën a tàng fuuf ndax kat dafa am lu taxoon yàlla indi nu fii ci kaw suuf moo waxoon ci alxuraan ne am na ñu bari ñuy jiitu woon ñoo xam ne la tax mu jële leen fi dañoo defutoon la tax mu indi woon leen fi ñun nag bi mu nu fi indee mu ni ñu waat jàkk di xool ba xam danañ jaar yoon wa gaa ya jaaroon ba mu jëlee woon leen fa ndax mere moom leen mere woon walla dañuy def lu gën la fi gaa yi doon def ba tax mu war ñu fee bàyyi yàlla nañu yàlla defal bu mujj bi. waaye lu ñu fi yàgg-yàgg nag dafa am lu ñu fi war a wettalikoo moo ñuy sàmmal suñ jéego yooyu ñuy jëmale fi yàlla bëgg ñu nekk li yàlla bëgg ñu nekk ko fi yàlla ñu ko jàppandalal muy ragal yàlla ak moytu yàlla ak wattandiku yàlla. ñetti baat yooyu baat yu wuute lañ ci li ñuy ragal ak li ñuy moytandiku ak li ñuy ragal ak li ñuy bàyyi xale ka jàpp xal waaye ragal yàlla mooy ne coow ci ay ndigalam rek te fépp fu mu tere moom kenn du la fa séen yàlla nañu ko yàlla jàppandal. ragal yàlla moomu nag mooy doon suñu wéttal wu ñuy wéttalikoo ba mën a def ci kaw suuf si diir biñ fiy nekk lu gën fuuf lañu gaa yooyu jiitu woon daan def te yaar daf cee am li ñuy fas yéene te defaguñu ko yàlla xam na ko bu dul noonu nañ gaaw fas yéene bàyyi bala ñu ko bindal ndax suñ ko bàyyiwut fii jàpp ci nit muy tax bay tax muy defa ko bàyyi lu mu jàpp te koo bàyyi rek bu yàggee cër yi danañ ko jëf bu yàggee cër yi danañ ko jëf yooyu cër yi jëf nag yàlla na doon ya gënal suñu boroom waaye lu ci nekk daa am bis buy agsi yàlla ne waajaa teykat la dig ba jot yàlla na sore lool dig boobee nag bu jibee ba agsi ba lay xew-xew lu dul ragal yàlla goo xam ne dañ ko doon jëfe ak di ko waxe ba nit ñi xam ko ci ki ñuy jëflanteel ci ay jëflanteem lu dul loola amul solo amul njariñ lii borom ma xaab la di wax kal la lay nekk aw gàngal loo xam ne mënoo tàggoog moom te soxla woo daa am bunt boo xam ne nag su nit ki ab diggam accès ba mu faatu ak ruuxam tàggoo aku yaramam daa am fu muy jaar nga xam ne fa la ko nit ñi mujj a gise fa la ko nit yi mujj a tege bët moom teg bët laa wax su fa jógee ci loxoy nit ñi ba tegatuñ ko bët mu soog a dem fi ñuy wax barsax googi fa la ñépp di négante ni ay fédération yu jógee barab sàngam di dem Touba joxante fu ñuy war a daje door faa àndandoo dugg Touba dem fa ñuy siyaare ji wala ñu def la ñuy def barsax la ñépp di négante foofu ñuy jaar nag mu tudd bàmmeel moomu wenn wéttal amu fa njariñ lu dul ragal yàlla rek
waaye bis ba nga xamee ne dañ fay fa ñuy négantee ci bàmmeel mooy barsax di xaar bis pénc boobee tam nit waajalewu ko lu gën ragal yàlla ndax bis la bopp bu ñëwee bu ñuy woo nit ki ndigal li suñu borom jëkk jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngal su ëllëgee it baat boobu mooy jëkk jib diggante nit yàlla ak suñu borom tabaraka wa taala iqra kitaabak fii iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq bam ak yim àndal yépp waaye su boobaa iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba bu ko defee bari na loolu lu aju ci ñu naan mënuñoo bind ak amuñu fiñ bind waaye su boobaa daal secret amatul ndax nit moo yor aw këyitam moom ci boppam di wax te fa muy waxee mooy gën a xumb fuuf fi may waxe nii mooy gën a fés mooy gën a leer ci dégg noonu nga xam ne noonu la lenn ci réewu Afrique yi def bu ñu amee ab dëj bokk na ci li yàggal bu ñu demee ci armeel ya dañu fay takk rajo yu xumb ku bëgg a def seere ci ki faatu ñëw ku xam ci moom lu baax wax ko ku xam ci moom lu bon wax ko ku xam ci moom lu baax wax ku xam ci moom lu bon wax ko loolu day mel ne misaalum àllaaxira la waaye su boobaa nag nit ki ci boppam moom mooy waxal boppam li bu doon lu baax lu mu wax ñu jàpp ko ñëpp lu baax la ñuy wax ndax mucc waaye lépp lu mu defoon dana ko jàng ñëpp dégg te su noree moytu tuuti loo xam ne mën naa am su ko waxee séntu na ci ay jafe-jafe cër yi ko doon jëf par cër ne ah sa waay taxawal ñoo àndoon mooy fi muy waxee ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaamaluun su boobaa mu jàkkaarloog ñoom nag di xuloog ñoom li ma shahidtum alayna lu tax ngeen di ma seereel lii te yow yéen yu ñàkk ngor ngeen ñu ne ko antaqana allahu allazi antaqa kulla shay yàlla mi la doon waxloo ngay dem ak a dikk ñuy dugg fu ñu neex ak fu ñu neexul kët moom moomee moo nu waxloo rek ñun suñu yoon nekku ci daal koy war foofu nag nekk huwa xalaqakum awwala marra yàlla ba nga doonagul dara yàllaa fi nekkoon soo bi nga doonatul dara ab diir bu yàgg yàllaa fi nekkoon ba mel nag ñun ñëpp xam nañ ne ku nit namoon mu aji makka wala mu tukki yàggoon fa lool ba wax ne bi sàngam dana ñëw dana am ñu ko jege ñu dem di ko jëli aéroport bu dee réew mu sori la wala frontière moom daal su muy dugg réew mi waaye dara gënta metti xëyee fii jëm ndakaaru dem ba àgg ñu ne 11h lay ñëw ci guddi fekk bëccëgam bépp mi ngi koy séentu moo ko tax a jóg ñu ne avion bi farut ñëw tey lu metti la waaye am na lu ko gën a metti mooy tàggoo koo xam ne dutoo ko gis wala ñaanoo yàlla gaaw koo gisaat lu mu la yoraloon jeex na foofa lay yem taxaw yi mu la mënoon a taxaw foofa lay yem loo mënoon a am ci wuturam foofa lay yem lu mu la daan def loo nga di ca am dara foofa lay yem dara gënta metti lool su boobaa kuñ koy jébbal bàmmeel lañ koy jox bàmmeel moomu ñu jëkk ñu doon dégg ak ñi ci diggante bi ñépp ña nga ca moo leen téye fi mu ne nii mboolem yonent yépp seen lim yàlla xam na mu toll ñoom ñépp bàmmeel leen téye fi mu ne nii ŋàbb leen tax na bàmmeel tax na kenn gisatu leen waaye ñi fi doon tudd ñu am lu nekk am na ci ku Alxuraan tuddal boppam di wax bari lekk alalam banaan caabi ay koofar fooram ak i magasinam ay gëléema ko daa sëf la tana ubil usbati ulil quwwa kooka fi ne mi ngi bàmmeel téye boobu ak léegi waaye ñu gënoon na ñàkk ba nga xam ne wolof day misaal ci ak ñàkkam banaan moom ñàkk na ba àgg ci
ku tabandoor laal sax bu ko xoolee moom mu wàcc waxuma la mu di ko mocc ndax ñàkk ñooñu ñëpp bàmmeel la leen téye moom ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñëpp suñu fi nekkatul rek ci loxoom lañ nekk waaye ña daan jiite moo xam am réew lañ jiite woon moo xam ak njaboot lañ jiite woon ak geño wala meen wala diine ñooñu ñëpp la yóbbu yonent ya moo leen yóbbaale ñoom ñëpp ñu ngi ci loxoy bàmmeel fi mu nekk armeel yu yàgg yoo dem da nga ca fekk kii moo doonoon ex nangam ancien nangam bàmmeel na muut ak moom rek waaye da nga wàññi ca ginnaawam ñu bari ñoo xam ne moo leen daan jox ndigal ñuy dukki dem ak dikk da nga ca fekk góor aw góor ak jigéen turi góor ak turi jigéen day mujj tur yi rek lañ leen di xàmmee waaye dootoo xàmmee fii góor lañ fi suul wala jigéen lañ fi suul moom moo leen téye ne tekk ne nemm ak moom ak am secret kon mag ak ndaw góor ak jigéen ku daan jiiteeg ku ñuy jiiteeg martaba bu waaye mën a am ak bu mën a ñàkk bàmmeel ngi ne patt ak moom léegi nag day am lu dab nit ñi léeg-léeg léeg-léeg dañuy dem ba mel ne koo xam ne mandité da ko dugg muy kayang kayang du xam fu mu nekk moo tax alxuraan di wax ne bis bu set yowmal xiyaam di gën di jege waaye nit ñi dañ koy gën di wan gannaaw lu leen waaye mën a wax ak ka koy wax ku mën di doon buy noppi rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon waaye léeg-léeg nag nit war nay laaj boppam rawatina ku ma sa dem ci armeel yi ñu denc nit war naa laaj boppam ñun ñëpp ko war laaj suñ war a laajante kii ñu denc ba noppi ak ñañ fi dencoon lu ko jiitu ay nangami at ci ginnaaw juróom fukki at juróom ñetti fukki at téeméeri at bu dee armeel Tuubaa am na ko kañ fi jëkk a denc ka ca topp ana ñu ana fuñ dem nuñ mujj luy seen mbir fi mu ne nii ana nuñ leen def wala luñ leen defal li tax mu mat di laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne jàng naa ko léegi ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax de dafa am bis ñu ànd ak yonent bi ñuy dem di gunge mbokk mu faatu ku dëkk Madinatul Munawwara bañ demee ba dugal ko ca pax mu jëkk ma yaari pax lañ doon mooy al-laxd ak ash-shaq jallamp mooy mel na pax laxd mooy ñaari pax mu ne bañ gasee pax ma ca biir ba waajal ko ba def ca waaja des ca yonent bi agsi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu la agsee daal dina tekk moom mii nett li mu ne ñun ñëpp ñu maas ne tekk seen tekk ja ni mu ko misaala dafa mel ne ku am picc dal ci kaw boppam mu bañ mu naaw bu yëngatoo picc mi naaw tekk jooju muy def nee na ñun ñëpp noonu lañu maas a def di déglu ndigal yonent bi nga yoroon benn bant aw yat sëpp ko ci kaw suuf daal di jug taxaw tiim ñëpp daal ne yéen ñëpp ñaan leen yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel ñu ne yàlla ñu yàlla musal ci mbugalum bàmmeel mu ne waxaat leen ko ñu waxaat ko mu ne waxaat leen ko ñu waxaat ko sëñ bi loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu toll mooy kenn ku yàlla masa woo yàlla da yónnee ci ñi des ñëpp kooku lu mu dem ba tiit ca ah ku ko ñeme na lu mu xamul waaye mas naa toog ci ab jataay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko fekke nee na mu seen mbooloo mu ne ca armeel ya nii armeel yi Tuubaa yi nii jumaay Tuubaa ji mel ak armeel yi noonu la kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak armeel yi ba léegi si mu seen mbooloo mu fa nekk mu ne waaw ñee lu ñuy def fee ñu ne ko daa mel dañuy gasal ku faatu de ab bàmmeel lañuy gas xabru nag li muy tekk ci luxa mooy
lu ñeenti miir yoo xam ne buñ ci dugalee nit mënu caa génne boppam rek loolu moo tudd lañ ciy dugal mënut a génne boppam rek loolu mooy xabru waaye ci wolof mooy bàmmeel biñ xam rek suñ baree mooy ay armeel fa bàmmeel ya bare moo tudd armeel ya yonent bi na bëreet wutali barab ba fa gaayee gase ñun ne kii nettali nee na ñun ñëpp ñu topp ca daanaka xawuñ ko mën a dab ndax waaxu mu tàng ba muy waaxu ba agsi tiim néew bi tiim pax mi di jooy moom sallallahu alayhi wa sallam ba suuf sa tooy xépp fa mu tiimoon tooy xépp ak ronkoñ mu wëlbatu fi jàkkaarloog nit ñi daan ne gaay yi ñu ne ko yaa rasulallah mu ne mbaa yéen a ngi waajal bis bi kenn ku ne mbaa mi ngi waajal wàllam ñu ne waaw mu ne mu waxaat ko ñu ne waaw mu ne mat naa waajal de waajal leen ko da leen doon laaj da leen a jox ndigal daa mujj joxe ndigal waajal leen ko te ba mu ko waxee ba tey nag kum dugg ci sa nopp ci nga bokk wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay sare moo tax Seydina Ousmane mi Sëñ Tuubaa di tagg di wax ak njàmbaaram bay wax ak mayam bu ëllëgee naan dana bu ëllëgee ba ñëpp tiit dana dem ci yàlla ne ko yàlla dama bëgg nga dimbale ma ci mbooloo mais ma tànn ca ci daraj jag ma mayoon yàlla ne ko demal sëñ bu mag bi ne dana am daraja yi génn ca mbooloo mu tiit moomee juróom-ñaar fukki junni nit te dañoo waroon dem sawara kooku xanaa boroom cër la waaye Seydina Ousmane moom yi moom la Sëñ Tuubaa di wax naan bañ koy rey ba ñuy jël bakkanam dañoo fekk muy jàng alxuraan wa huwa idan Ousmane man xat xatalu wa huwa idan yurattilu kitaaba mawtil aksam ak yashfa'u fi sabina alfan wa kullun xaqahu naar Seydina Ousmane moom yi tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanee naafila ba bët set ngir ñaanal ko yàlla ndax dañoo tolloon diggante mu génn leen ci xanaa kooku boroomu cër la waaye mas naa jaaxal gaa yi bés ndax dañuy waxtaane bàmmeel rek mu jooy ca jooy yoo xam ne sikkimam bi dafa mel da nga koo dugal ci am ndox génnewaat tooy xëpp ak ronkoñ ñu ne ko li ngay jooy lu mu ne bam foofu ngeen di waxtaane ñi mu wuut tudd turu bàmmeel fan la mu ne fi ngeen di waxtaane ñu ne ko xaaru bàmmeel mu ne kay ñu ne ko yow saa su ne ngay waxtaan ak nit ñi naan sawara nii la ne mettee te doo ci jooyante aljanna nii la neexee te doo ci jooyante lu tax ñu naan bàmmeel rek nga jooy ci jooy gi tol nii mu ne maa yeey ndax dégg naa ci sallallahu alayhi wa sallam yonent bi du waxe bakkanam mu ne bàmmeel kat ci la nit di tàmbalee xame ëllëgam su fekkee gis na ca lu mu xam li ci des lépp day yomb su tàmbalee jëm kër rek li ci des lépp day yomb waaye su tàmbalee amee jafe ci bàmmeelam moom jafe-jafe itam kanam la jëm day gën di metti dal ne yonent bi nee na aljanna bàmmeel day nekk dër bu naat ab dër ñaare ci bu dee ci kër yi jamono yi xew léegi kër gu baax mooy ab dër mooy ami gazon am ay jàmbu jëf yu dox ci biir nee na bàmmeel dër bu mel noonu lay doon jardin bu mel noonu lay doon ci nit ki mu xam ne mbiram tàmbali naa jag jëm ëllëg wala mu doon fi gaa yi woote yàlla bu ñu fa masa woo misaal ma mooy ku ñëwoon tey di seet Serigne Touba xalif général ak si ñu dalal ko ci néeg bu yaatu wala ab saal taal yay sedd muy sedd ñu indi ay ndox yu sedd indi lekk yu ndaw ndawaan yu saf suukar rek yu tàng kookee bu ñu ko ne dana gis sëñ bi dana ko gëm waaye su fekkee daa ñëw fekk ñu tëj bunt bi gisut kenn ku mu laaj ay gono yi foo moo fi nekk te ku mu woo bëgg koo laaj mu daw defee da koy jàpp sàcc ko kooku bu gëmee dana gis sëñ bi itam nar naa indil boppam coono jaaragul yoon la
Seydina Ousmane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel bis bu set mu woo nit ñi ay yoon waaye nit ñi duñ ko dégg rawatina ko dem ci armeel nag daan ne day wax ne yow doomu aadama lu la dal xanaa xamoo ne man mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo xanaa xamoo ne yent yëf yi moom maa ngi ànd ak moom te du ma tàggoog moom mukk ba ma yàlla booleeg moom ba teg du ma tàggoog moom ñi ma fi lim ñépp fekk nañ ko fa bañ demee mu ne xanaa xamoo ne néeg bu lëndëm laa ñun ñi képp ne ci kaw suuf suñu néeg yi bu courant demee ba coupé rek xaaju guddi bàmmeel dana ko neex a wax day lëndëm ba noppi ventilateur du dox climatiseur du dox wantaay gam yoroon lëndëmaay ga dana tax du xam fu mu ko tegoonati mooy làmpatu xanaa xamul néegub lëndëm laa xanaa xamul ni néegub tumuranke laa tumuranke weesuwut wàcc foo xam ni fii amu fa benn adresse te xamoo fa kenn te la ñuy wax déggoo ko te yoroo xaalis waaye néeg laa boo xam ne par kenn laay dalal par kenn waaye néeg laa boo xam ne it am naa ci sama biir néeg nii ñuy amee ci suñu néegi ay yoo ak i mbóot di sàkk pexe di leen faagaagal ndax bëgg nelaw yu dal nee na ko man ñi ma àndal ba ma yàlla boole ñoom ba tey dutuma tàggoog ñoom ndax ci yow mii lañuy juddoo muy ay sax ci yow la ñuy juddoo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dee leen dem ci bàmme armeel yi léeg-léeg ndax lan dana leen fàttali àllaaxira lu ko mat la mooy fi muy waxee ne moom yàlla bu ëllëgee saa bu nit faatoo dana jàkkaarloo moom ne ko nii day laa sàkke woon par kenn laa leen defare woon nit ñi li ñuy bari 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 ak mbindeef fi li ñuy bari bari par kenn la yàlla di defar yàkkamtiwul dara bokkut ak ñi nga xam dañuy defar lu bare benn yoon di ko jaayeenoo benn waaye yàlla par lenn lay defar ñiy defar sax par benn la ñuy defar ba àgg ñu defaraat beneen dañ koy multiplier itam mooy par benn lay def rek mu gën a gaaw lu kii ma ne la waaye yàlla ne ko ñëw nga nii fi mu ne na nga demee woon na ma la sàkke woon yónnee la dellu si waat nga ànd yow kenn mbooleem loo yoroon bàyyi nga ko fa mbooleem ñoo àndaloon bàyyi nga leen fa mbooleem ko daan tudd ba mu jaral la futtiku bàyyi nga ko fa tey ñëw léegi nag nañ seet sa affaire ba xam mbooleem loo doon booleeg ma amul téléphone amul réseau amul dara amul woowalee ma ko amul xool leen ma kay déedéet tey maag yow la yàlla nañu àtt ci yërmandeem loolu nag dañ ciy potoxlu wax ne barab bu lëndëm la barab bu bari tumuranke la loo xam ne lu nit ñi bari par kenn la lu mat a waajal la sëñ bu mag bi nag wax na ci ab téeréem mën naa ëpp benn Shuhud Subbat nee na bàmmeel ma mu ma waxtaane léegi tekkiwut ne dañuy suul nit rek mu nekk ci pax yoo xam ne ñeenti koñ la am déedéet waaye saa bu nit ki faatoo ak fu mu mën a faatoo doonte ci géej gi la faatoo wala daa lakk ba jeex tàkk ak daa am lu ko lekk ak lépp du tee xat-xat yi ne ci bàmmeel waa ji dana taseeg moom yàlla ak xereñam weesu na foofu ndax day fekk fu dara nekkul ku dem ci àll bi ni fi ne da ngay def ni fii ñax mu su fee sax waaye bu tawee ba bis bi dellu si nga gisaat fépp verte muy tóortóor na mu tóortóoree woon daaw kon lépp lu ñu wax nit ne ko day tax a mucc ci bàmmeel ak fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel war naa daw jëm ca li waral waxtaan wi mooy waxtaane woon nañ fi jàngoro joo xam ne daa gaaw a walaate te daa gaaw a rey waaye jàngoro ju gaaw a walaate mën na am nit ñi moytu wuñ ca rek gaaw gee walaate waaye dee dong lañ ci moytu su dul jàngoro jooju it lu ñu wax nit ñi boo ko defee da nga mucc da nga fi yàgg
lu mu ko jaral na ko lu mu jaral ka ko doon wax rek jaral na ko lu mu ko laaj mu jox ko waaye faw day ñëw mënut a ñàkk sabab yi tax nit mucc nag mooy tuub mi ngi doon waxtaane rek bokk na ca fexe ba suy dem ci hadiis bu gudd bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dama ko tëb jàll ci boobu bii mu ñëwee fekk kooku ñuy denc tam jooy ca jooyam yooyee ba ne ñaan leen yàlla musal leen ci mbugalum bàmmeel dafa nett li ku nekkoon ci lu baax buy faatu ga nu muy demee ci sedd ak xel mu dal te bu duggee bàmmeel tàmbalee gis luy gën a dal am xelam ba yawmal qiyaama yàlla ñu ko yàlla defal waaye su dee keneen faatu ga na muy mettee ak yu metti ya muy gis ak di ko dégg ba muy faatu ba bañ koy denc ba muy tàmbalee gis jafe-jafe ya ca nekk yàlla ñu ko yàlla umpale ñu xam ne fu waaye mën a jaare ji mënu koo teggi te bu fa demee des na ko laaj lépp lu mu doon def te buñ ko koy laaj sëñ bu mag bi nee na bu nit ñi tàmbalee ñibbi rek buñ dencee ba noppi bay wax la ñuy wax lu wax ja bari bari ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu neex su ñuy dem bala ñoo dox fukki mètre suñu borom dekkal ko ñu tàmbali ko laaj léeg-léeg mu xool bàmmeel bi yaatu lool mu bëgg a jóg ndax ñi koy ñëw di ko enquêteurs yi koy enquête si seen raglu gaag seen ñàng ga mu bëgg a daw nit moom bu gisul lu mu xam daw la yaakaar waaye yàlla ne yow ma isin aynal mafar mënut a nekk mooy dëkke tuub ak def lu baax dana ci musal nit ak saa su nekk nit ki taxaw jàngat boppam weer wii bi mu tàmbalee léegi lu mu ci def ci lu baax ak lu mu ci defagut ndax xamul dana génn weer wi am den waaye dëkke tudd yàlla ci làmmiñam te mu jóge ca xol ba àgg ci ñi muy jëflanteel ñépp xam ne lii muy wax ci làmmiñam bi moog li muy def benn la waaye pas-pas bu wér itam dana musal nit ci bàmmeel ndax bokk na ci laaj yi ñuy jëkk laaj sëñ bu mag bi nee na dañ ne ko bi nga nekkee adduna loo fa nekke woon mu ne xanaa jaamu yàlla ñu ne ko yàlla man mu ne menn yàlla menn rek yàlla menn mi waaye am na ñoo xam dañ naa moom de xamul lu mu fa nekke woon nag xanaa lekk ak naan ak jóg rek ak dallu lekk dallu ba kër gi sedd mu jóg doxi soxlaam bu tëdd jotee mu ñëw tëddaat bu xëyee xëyaat rek yal nañu ci Yàlla musal waaye jëf jooju lu mu baax lu mu bari su anut ak ixlaas yàlla amu ci soxla yal nañu ci Yàlla musal kon boog ñi nga xam ne dañoo sàgganoon lool lu jiitu tey danaa ci junj tuuti loo xam ne moom si gënoon a ñor dafa am denc bu xumb bu amoon fan yitu ko am ñu yéemuñu mbooloo mi nañ ñëwee war a yéemu war a waaru ci faatu ak ku faatu ni muy ñàkke personnalité ni ñu ko ñàkkale personnalité ni ñu ko ñàkkale solo nga xam ne ci wenn dénk lañ koy teg muur ko mbàjj moo xam ne mii ka moomoon mbàjj ma dootu ko bëgg a jëfandikoo ñu ne mën nañ ko yor indi ko ci fi ñu koy jullee ak fi ñu koy denc ñu ne mën nañ ko yor ñooñu waaruwuñ ci loolu lépp ak néegam bu sedd bañ ko génnee waru ko dugal ci bàmmeel mi ma doon waxtaane léegi te sañ te bañ ñeneen fas yéene dëkk wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum amul bañ ni ko war waaruwuñ ci loolu lépp waaye li leen ci waar mooy gis nañ diw mu ñëw ci armeel yi tey diw moom fu mu daan dem fu gën demee armeel te loolu ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lu yéeme la ku toll ni kañ doon wax ñu ne yéem nañ lool
kii faatu ndax diw ñëw na ci denc bi waaw diw ñañ daan denc su ñëpp defee ni moom ku leen di denc su ñëpp defee ni moom ku leen di jullee su ñëpp defee ni ñoom ku leen di sang te ku faatu daa am yent yoo xam ne daf ko am muy xaqam ci nit ñi muy lim fi bàyyi nu ñu koy def waaye li ci gën a doy warati mooy da nga gis ñu denc ba noppi am ñu fa nekk naan lu waaye mën a barkeeloo ci ñu doon defar barab bi nga xam ne barab ba dañ ko bàyyee ñu mën a doon rek ñu yor ko yoonu kenn nekku fa te moo ne kër googu ku ne lay dalal na ñeema waxoon ñëpp te ñi ci kanam ñëpp dana leen mas a dalal ak nu mën a toll waaye ñeent ngi ne yoo xam ne suñ dundoon dëgg diine ak ku yëg loolee mën naa ñàkk di yalwaan ci armeel ya ndax yent yi waroom xam-xam yi tuddee tadduumu néew bi dafa am xaq nit ñi defal ko mooy lim fi bàyyi mooy taagi bala ñoo jëm ci lim fi bàyyi yetta ngi nii mooy daal waaw ak miim mooy miim gi mooy mu adut tajhiis ki faatu dañoo war da jël ci àllam ci saasi wutal ko ci càngaay fay ci ñay sang ak ñay ñaw bu dee fi ñuy jënd bàmmeel jënd ko ca bàmmeel fay ca ña cay liggéey ñépp su boobaa yalwaan du am waaye da nga gis kenn ku nekk yëkkati juróomi junni nañ ko ci waajal nangami juróomi junni daal daje fa saasa te loolee buñ ko faje woon ba mu wéradee mën naa wér ndax lan bëgg feeñ rek comme kooku ñu nettali léegi rek ba ca topp mooy fayal koy borom mooy dal ki ñetteel ba mooy dénkaane yam ne woon nañ ko defal bu faatoo ñett yii moom dindi nañ ko ci ku fi jóge moom duñ ko waajal ci àllam benn te lew na ko doom juróomi junni yi ñuy joxe naan am ñu waajal ko ci xamuñu fi ñu ko jëlee te des na ko laaj juróomi junni yi fu mu la toppee mu ne lu ma ci xam ñu ne ko déet loolu la ci génn de waaye fayal koy borom waaye lam dénkaane woon lépp ñu fonk ko loolu séddal la ci des waaye léegi séddal la ci des la ñuy daal di wax am na ñoo xam duñ dem ci armeel far duñ bokk ci ñay sang duñ bokk ci ña koy jullee duñ bokk ci ña koy denc duñ bokk ci ña koy téye waaye dañuy toog ca kër ga ñoom ne mënuñoo dem ci armeel te ñoom ñoo fa waroon a jiitu xam ne kii jaar na ak ñoom fu nekk benn mu jur ko wala moom mu jur ko ñu jurante ñoom ñaar su fekkee ki dem moo juróon ki fi nekk lu ko cay tay dem te am na guddi yoo xam ne moo ko teewoon a nelaw ndax ak wéré dem wala am saxum bëñam wala biiram buy daw mu dukki fu ne mu jëm fa kooku benn bis bi mu tese su fekkee jëralu ko mu jóg lu koy taxatee jóg ci àdduna te suñ mbakki bu su mi Sëriñ Tuubaa yar daana def buy yónnee ci ku faatu danaan lu ngeen fekk ñu defal ko lu dul suul ko na ngeen ko defalaat su ngeen fekkee ñu suul ko sax laaj leen ña ko doon suul la ko tàmbalee ba bañ koy suul sang jullee ak suul ñan lañ su dul ñam war a doon nañ ko sulli waajalaat ko ndax ku desewut lu dul benn waajtaay képp dañ ko war a fonkal benn bëñ ci gémmiñ lu borom sàggan war naa mën a weex bu munta weexit war naa mën a set wicc moo tax bis bu mat a fàttaliku la am na ñoo xam ne naan gone lañ dañuy dox seen ngone te armeel ya nu waay mën a toll bu demee dana fekk moroomam danga gis ñu gasal ko am téeméeri at juróom-ñeent fukk juróom-ñett fukk juróom-ñaar fukk ba ci fukki at ba ci at ku nekk am na fa ay moroomam moo xam muy góor walla jigéen moo tax ma jeexal benn waykat mi ngi ko tënk maanaam tudd ko tuddin woo xam day mel ne bu ñuy denc nit day ñëw toog huwa al mawtu ma minhu malaadun wa mahrabu mata xatta da an naashihi daaka yarkab dénk yooyu ñuy teg nee na dee mooy tax ñu naan bàmmeel
dee nag fu mu war bu wàccee war feneen kenn mënu koo daw kenn mënu koo moytu inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqi moo tax mu ne nu ammilu amalan wa nabgi nitaajaha wa ala rada mimma nurajjihi aqrab bis bu set nit a ngi nos ak a nocci naan bu ëllëgee bu déwénee ma def fi benn bâtiment ma wàcc oto mel nangam ma dugalante ko am lii am laa te nee na xamut kàddu yi muy wax dana àggam ret wa nabni xusuural ulya naatixaati fi lhawa wa fi ilmina anna namuutu wa taxrubu nee da nga gis koo xam ne day wàññi lu bare ci ay kër yum am ak i pàkk te moom wóor na ko ne moom dëkk bâtiment ba mu yàqu ba amatul njariñ nit mosu ko def dana am ñu ci dëkk ñoo xam ne sax ma nga ca biir ak ñoom te xamuñ ne ña ngi ca dëkk muy jargoñ ak loolu niroog si ndax te sañ bañ faaw mu dëkk fa moom moo tax yàlla di joxe misaal ci ñii fab yàlla fab keneen teg ca pegg ba ne mi ngi mel ne jargoñ ci néeg jargoñ bu nit di sanc rek buy tabax du xam fu mu nekk bu jënd si maak feer ak lépp ak entrepreneur du xam fu mu nekk waaye buy sanc muy sanc moo unk moom yi ittaxada baytan wa inna awhana albuyuta la baytul ankabut ila llahi nashku xaswatan fi qulubina wa fi kulli yawmin waa'idu lmawti yandub fa lillahi kam gaadin xabibin wa raixin nushayicuhu lilqabri waddamcu yaskubu nuhiilu alayhi turba xatta ka annahu aduwun wa fi laxshaai naaran talahab nee na bu ñuy denc nit da ngay gis ñoo xam ne ñooy gën a jàmbaare ci peel bi mu mel daf leen def dara mu mel daf leen def dara ñi ko xamoon dañuy mel ne musuñ koo xam ñi ko xamutoon rawati nañ ci moom ku nekk bëgg a barkeelu ci gaaw suul te buñ koy weesu nañ ko am ku ko feelu ne alqabru baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu fa layta shi'riya ba'da alqabri ma addaaru daaru na'iimin in amilta bima yurdi l-ilaah wa in xaalafta fa nnaar nee na bàmmeel bunt la boo xam ne ku ne dana ko ron dugg ci biir waaye nee na ak a neexoon way yii muy way moom balaa daanu mu xam fii këram moom maanaam bu jaaree ci bunt boo gis day am fu muy jëm bu dee buntu kër ci kër gi la jëm bu dee buntu nekk ci néeg bi la jëm bu dee buntu wanag ca wanag wala jëm nee na ak a neexoon mu daal di xam moom bunt bii muy ron war a jàll fan mooy doon këram daal ne ñaari kër a fa nekk ñaari kër a fa am daaru naim ak daarul iqaab daaru naim li cay yóbbu nit ay sabab la mooy tegu ci ngërëm la suñu borom fi yàlla joxañ waaye daarul iqaab jahannama ak jahim ak sha'ir ak luñ ko mën a tudde safaanu wéy ci ngërëm lu suñu borom digle moo cay yóbbu nit yal ci yàlla musal am keneen ko wax ne moom ñëw na ci armel yi ataytu alqubura fa naadaytuha fa ayna almuazzamu walmuxtaqar ñëw na ci buntu armel yi taxaw takk haut-parleur yu neex rajo yu xumb ne waaw yéen ñi tëdd fii bëgg naa ñecce amoon ay tur démb ak barki démb nañ jóg ma xool leen ba xàmmee leen ñëpp na teg mu ne ana ña nga xam ne démb kenn tegu leen woon fenn ku masaan jéggi sama ndox doo ko naan ñëpp na teg mu ne tafaanaw jamian fa maa muxbirun wa maatu jamian wa maata alxabar taruuxu wa taxdu banaatu sara fa tulxi maxaasina tilka suwar fa yaa saaili an unaasin madaw amalaka fi man mada muctabar nee na ña weesu woon ña wéyoon ñu baax ñàkk seenub safaan ndax jar nañoo sonn ci ana luñ nekk ndax ña nga sawar ak ña nga aljanna jëru ko yow kay laajal luñ fi nekk woon rek tam neex yàlla te jóge giñ fi jógee ak nañ toll mujj wuñ lu may jëlee leen fañ dëkkoon génne leen seen néeg ba wàcce leen seen lal ba gas ba mu xóot
ñay gas ki ñuy gasal mën naa am musuta xamante ak ñoom ci àdduna mën naa am musu leen a jox loxo bu leen xamoon mën naa am musu ñoo mas a agsi ci moom musu ñoo mën a agsi ci moom waaye su boobaa dañuy sañ lool ñooy gas ba mu xóot ñu ne doyut de am ku ñëw ne yokk leen tuuti yokk leen tànk yi wala féete ak bopp am ku ne na gën a xóot na tëddee wetu ndeyjooram nañ ko taf-tafal jox leen ko suuf ku nekk sañ te am na ci ñoo xam ne musuñoo joxante ak ñoom loxo musuñ leen a gis buñ leen masee gisit seen lay doon waaye musuñ leen a jox loxo waaye dañu mujj sañ lool ci ñoom ba yàgg ñu ne yolomal leen laxasaay yi ñu sañ lool laal yaramam bi tekki takkaay moo tax mu ne booy yéemu daal bul yéem diwa nga aljanna te daa am lu ci yéeme foofu laay jeexale lu ci gën a yéeme lépp yéeme danga gis ku faatu koo xam ne la ci jëkk ki koy jullee xamu ko woon te dana jël engagement ne yàlla innahu abduka wabnu abdika wabnu amatik kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak dara wóoru ko ci woon xanaa fi mu ci xaw a mën a génne tuuti wa anta alamu bihi minna waaye loolu dabaatal la booy seeri nit kay boo ne xam naa ko de ñëpp ne waaw xam na ko de mu ne ah waaye nag ja na dëppoo rek ak li ñu koy laaj ci ki muy seere waaye su waxee leneen moom dañ koy jàpp moom ak kañ jàpp dañ ko leen di boole jàppal lu yéeme la benn ñaareel ba nga dégg ñu naan jaamu kot yàlla la woon teg ko fan wa qulu linnaasi xusna maanaam ku faatu dañoo war a wax ci moom lu baax xanaa bu fekkoon muy def lu baax ku baax la woon ku nangam la woon wax lu mbooleem yi ngi rafet yëpp mu dajale ko ci waa ji boole ci ne jébbal naa ko diw wax ka ko soob loolu yàlla mën na lu ko raw waaye nag bokk yi nit ki mënees na koo yàpp ci tukki bi ñu bëgg a def xam ne mi ngi bëgg tukki nga juboo ci yàpp ko ci nu ñu doxee ci yoon ba nga àgg fa nga jëm soo demee na nga fay nekkee te jox ko yóbbal kooko su jafee la nga ko waxoon su demee yaa ko yóbbu wala su ne ko yóbbu nga bokk ànd ci tukki bi wax ko ni ñuy doxee ci yoon wi wax ko fa muy duggee ak fa muy wàcc jox ko yóbbal jox ko adresse bu muy wàcc ak numéro téléphone ak kan ko fay booleel su demee yóbbu nga ko waaye koo xam ne mosoo koo xam dañuy àtte yàlla ci li ñu xamoon rek te am na ku ñuy wax doomi suñu xaas yu Mbàkke la nee na sama mbokkum séeréer daf koo laaj boo xam ne fa mujj baaxut daa am kuñ denc ñu ne dem na aljanna fi ne tey jii moo koy gënal démb mu ne ko ah sëriñ bi li nga wax jaaxal na ma de ndax man maag sama baay ñoo doon ànd sama baay ànd naag baayam ñu gas teen juróom benn fukki at sama baay gas teen juróom benn fukki at ma ànd ak moom maa ngi ci sama juróom fukki at ak juróom kon ñun suñ kër lu mu néew ne gas nañ te suñu sama maam ak doom ak baayam sama baay ak baayam liñ gas teen mën na téeméeri at ak juróom fukk daanaka ndax yaari juróom benn fukk ak juróom fukk ak juróom ñoom liñ gasagun teen ëpp na téeméeri at mu ne ko loolu lépp am na musuma dikk ci sama maam digguma ci sama baay man mii gisaguma ajana te teenoob lu ne gas naa ko gas naa teenoob téeméeri mètre gas teenoob juróom fukki mètre gas bopp ñaar fukki mètre te musuma gis ajana kii gasaluñ ko ñaari mètre tax ñoo dem na ajana suñ ma ne ko wax dëgg yàlla dama doon fen nag mu ne ko bu mu la dalati yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko